ci ak mbaaxam mu dooli noo fayal sëriñ bi ca nam ko taamoo te dooli noo saxal ca ndigalam ya yàlla dolli fee yàggal Cheikh Mouhamadul Muntaxa te dolli koo wéral dolli koo dimbale bu baax ba yéene yi mu am ci liggéeyu sëriñ bi yépp mu sottal ko ànd ko taalibe yi ak jullit ñi barki Sëriñ Tuubaa maa ngi nuyu mbooloo mi ci asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen ndokkeel bu baax di leen ziyaara ci weeru safar wi di leen ndokkeel ci jotaay bu am solo bi nga xam ne fédération Mawahibou Nafih am nañ pasteefu bu weer wi teroo rek ñu fas yéene di ko fas guddi gu jot ba keroog ñuy am ñaari ay bis ngir waajale ko taalibe yi jëm ci màggaluk sëriñ bi ci fukki fan yi ak juróom-ñett ñu ngi ñaan yàlla mu nangu liggéey boobu te yàlla defal ñu tawféex yi dem ca dëkk bu tedd ba def fa ndigalul sëriñ bi ni mu ko bëggee te yàlla nangul ñu ko ñu dellusiwaat ci jàmm di sant Sëriñ Abdourahmane bu baax ci waxtaan wi tey dama xaw a guddee àccu te taw bi it xawoon a gàntal ñu baree bare te waxtu wi it sori na moo tax daanaka li nga waxtaane mu jëm ci mbindum sëriñ bi wax la joo xam ne matale na ci anam yépp donte nag xaside yi moom mu ne su koo jeexal ci buñ ko doon waxtaane ci dund gi sax waxuma laa ci genn guddi gi xaside yi mooy liggéey bi nga xam ne sëriñ bi moom la doon liggéeyal boroomam di ko jaare ci sangam bu tedd boobu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy liggéey bu am solo boo xam nga ni mu nekk ay pàcc yoo xam ne benn bu ci nekk solo si foo ko takk rek weesu na ko yii dafa jëm ci wàllu diine xam ne moom dañ koy jàng di ko firi di xam di ci xamee ponk lislaam yeeg li ñu war a gëm ci xol li ñu war a jikkoo li nga xam ne nit ki bu bëggee am ngërëmul boroomam catalogue bi muy yor xam ne fii lay jaar lii da koy teggi lii mënu koo ñàkk lii faaw mu sori ko yooyu yépp mbind moomu da ko ci dimbale moom ci wàllu googu la lépp lu jëm ci xam-xami alquranul karim wala xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it téere yooyu dañ ko ci dimbale mu xam ko yore pas-pas bu sell yore jëf joo xam ne day tegu ci xam-xam walbatiku yu yore jikko yoo xam ne mooy dëppoo ak jikko yi lislaam bëgg ci jullit bi waaye am ci beneen pàcc boo xam ne nag dafa jëm ci wàllu màggal yàlla ak tudd ko foofu la jëm nga xam ne boobu moom yàlla sunu borom rek la ciy wéetal boo ko seetee di ci wax li nga xam ne moo ko moom te kenn fekk siwu ko ci di ci wax li nga xam ne moom yàlla moom rekk ko sañ moom rekk ko man foofu la koy jëmale nga xam ne ci ak wéetal yàlla lay doon ba jeex am ci it pàcc boo xam ne day jëm ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci di julli ci moom ak di ko tagg ak di wax ay jikkoom leeral sunnaam yooyu yëpp ay pàcc la ci biir mbind mi yoo xam ne nag boo ko seetee ba dajale ko boole ko yi nga xam ne moom daf koy bind mu jëm si ci boppam muy ay xéewal yu ko yàlla defal ba noppi nag ne ko nag xéewal yi bind ko ba ñépp xam ne defal naa la ko nga xam ne yooyu yëpp ay pàcc la yoo xam ne taalibe bi waru cee sàggane benn ndax benn bu ci ne am na lu muy jariñ bu fekkee ne bi jëm ci wàllu diine la wax naa ko dafay dimbale nit ki ci mu xam moom lan la yàlla bëgg ci moom ak lu mu war a nekk ci xolam lu mu war a jëfe lu mu war a jikkoo am ci boo xam ne da koy xamal dayob sunu borom ci boppam ak màggam ak kaweem ak ngëneelam ak dooleem ak darajaam ak ni mu wéete ni mu nekke kenn am na ci mbind mi loo xam ne loolu lay jëriñ taalibe bi bu ko taalibe bi jàng gis Sëñ Tuubaa fi mu teg boroomam dana tax moom itam mu xam ne kon yàlla kenn du moom waaye li jëm ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafay wane darajey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci boroomam ci ni ko yàlla defee mu kawe ñépp ak ngëneel yi nga xam ne yàlla def na ko ci moom ba nga xam ne am na loolu ku ko bëgg ci yàlla faaw nga jaar ci moom loolu lépp li muy bind ci waaye li muy bind mu jëm si ci boppam nag loolu moom da ciy sant borom moo koy wax fesal ko wa am naa bi ni'mati rabbika fahaddis waxal li ma la defal bu koy wax moom jubluwu ci ndam jubluwu ci di wane ne ñi ci des yéen ñi ci des am nañ ko man maa ko am déedéet li ci jublu mooy sant ci borom ci loolu ko yàlla
bi li war a nekk jubluwaayam ci loolu mooy xam ne sëriñ bi mu am mën na am sëriñ dëgg-dëgg ndax fii mu egg ci borom ak li ko borom may bu koy wax bëgg ñoo doon yàqee ci moom bëgg ñu gën koo wóor moo tax mu di ko wax ñu bañ am ci moom benn si sàkk su ko defee nag taalibe bi dafa war a fexe ba bind yooyu yëpp mu boole leen di leen jaay waaye bu ci féetee genn wet rek bàyyi genn wet dana am lu ko gëral ni nga xam ne loo xam ne diine ay xaajam kenn ku am benn bàyyi ci des nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din loolu de su ko wax ci xasida am rek yoo ci féetewoo la nga bëgg ci ngëneel la bu baax lépp nga ne càll ne yéen gis nañ nga jàpp ne ay xott yi dara nekk ci loolu ñàkk xam dara ji sëriñ bi foofu la tàmbalee sëriñ bi xasida yi mu njëkk biir ba mu ñëwagul géej ga ak yi mu bind ci géej ga ak yi mu bind gannaaw géej ga dëgg la mën nañoo wuute ay waaye nag su taxee nga jàpp ne ba mu mujj bind rek moo am solo yooyu des mën nañu leen xam yow yaa ngi ñàkk xam ndax sëñ bi bu nee xasida yi ma njëkk a bind la binduwaay ba la tax muy wax tolluwaay ba moom moo tax muy wax waaye bi yow taalib bi nga xam ne yow fer boo am soow xama ko ci mbiri yàlla yow bind sëñ bi yépp mën na la kay te moom ba mu bindee loolu sax fi ñu dundal mu dina bind ne suñu borom man bu ma ay xasida am yëpp min asasin li basasin xabinta fasaay yi nga xam ni ka tey mu ngi ko bind wane ne la tàmbalee ci asas muy am moom njëkk a tàmbalee di bind ba ci balsas boobu mu doon bindee xasida lépp li fi dox suñu borom nangul ko xabinta yi min asasin li basasin mu na bihan yi fisaka ama xel sa si nga la ko waxee moo jóg nga xam ne day wane ne xasida yi yëpp la yàlla te yow daal bi nga xam ne dañuy mujj yàlla yi xasida yëpp ñu mën a jëriñ seet na ñu wax dëgg la am na si ñun ñuy jàng téere yi ñii fi ñoo xam ne dañoo jàpp ne yooyu rek mooy mbir ba tax xasida yi des moom jàpp nañ ne daanaka amul solo amit ñeneen ñoo xam ne yooyu lañ jàpp ne moo am solo waaye yii ñuy firi moom day tàmbale am solo loolu wax na ne ci ñàkk xam dayoo sëñ bi la sëñ bi ko xam am dayoo dëgg mbindam yëpp ngay boole di ko waggal di ko fonk di ko jëriñoo ndax egg na sax buy tàgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko yi koy waxaat yow dafa bëgg nga di ko roy egg na ci buy wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam siiraam buy nekk ne xaale Badar wala buy nekk ne saxaaba yi di wax seen gëneel dafa bëgg yow nga am loo jàng ci histoire boobu mën koo jëriñoo waaye jublu rek di ko wane noonu rek di wane kaw Yonent bi yëpp yow daal di dañ ci war a am lecture sa lecture bopp ci li muy wax xool moo ciy jëriñoo yow waaye wut loolu loo xam ne rek ni ma koy faral di waxee mbali suñu xasee si dañuy jàng rek ne am yi ñaan daal dañuy jiw a sagal ba xam sëñ bi lii muy ñaan ci xasee bi lu mu doon ak lu muy jëriñoo loo xam ne di ko ñaan sëñ bi lu mu ñaan ci xasee daal rek am na loo xam ne di ko ñaan waaw Cheikh Abdoulaye mi nga xam ne moo ñu ëppoon xam-xam ci wàllu bi mu ñëwee Touba bi ko defal dafa jël xasee yi sëñ bi tànneekoon ci Touba def ko muy fooy de route nga xam ne li sëñ bi bëgg di Touba di ko ñaan moom ci foofu la koy xoolee di ñu def ci Touba ci xam-xam beeg jub yeeg lii juróom yeeg jàng alxuraan beeg fexe ba lu bon daf fee dikk fexe ba lu baax di fi dikk loolu ci la doon xam loolu moo tax nag mu réussir wàllu liggéey ci Touba liggéey am solo boo xam ne yu bari fekkoon na ko yu yàlla tere mu dindi ko ba mu set te lépp ñu ko sukkandikoo ci vision boobu mu am ci xasida yi mooy xam ne xasida yi waruñu koo jaay di ñaan rek di jëf yi waaye dañoo war a xam ne ci sëñ bi ñaan lu mu doon ñu di ko jéem a fexe amal ndax sëñ bi lu mu ñaan yàlla boromam rek ñaareel lu ci ëpp day doon loo xam ne am na ko noppi waaye ñun lay sonn ci ñu bëgg ñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy fexe ba loolu réalisé wu ñu di teg ay bët loolu nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax lépp bi ñu war a ci ak xasaay yi daal moo des ne ñu ngi koy fonk ñu ciy góorgóorlu waaye pàcc yi ñu koy def di jëli yenn yi di bàyyi yi ci des mbaa boobu li ñu ci war a jàngee ñoom pour jëriñoo ko ñu sàggane njàng moom loolu moo tax ba tey asrar ak mbóot ak leer ak defoo gi nekk ci xasaay yi gis na ci ñun ndax ne am na ñu xam dañuy jàng xasaay waaye dañuy yem ci soxna ya am ñoo xam dañuy jàng xasaay waaye ñi ngi jëw am ñoo xam dañuy jàng xasaay waaye dañuy sikkal nit nga xam ne dayo bi ñu war a egg fi la xasida yi war a yóbbu mënaguñ faa egg parce que ni ñu jëlee programme bi moo baax waaw wala boobu ni ñu ko gëmee ñoom ak ni ñu ko jàppee du noonu waaw loolu nag
lenn lu ci nekk wax naa dafa am nañ ko war a jàng bu dee njëriñ yi nekk ci biir nag moom suñu ab ci wax defe naa doy na sëkk luñ ci wax doy na sëkk waaye man damaa jàpp ne ku xam sëriñ bi ci dayoo ba nga xam ne ca la nekk bu sëppee xalimaam ci daam di bind rek la muy bind moom na la wóor ne du ay neen ndax sëñ bi du def lu amul njëriñ dama am pour maa la yu fii la wax du ma jublu ci lu amul njëriñ saa yoo xam ne na xalimaam di tax aras ci yëngu mu ne ida katabtu tash'asu baaqi wa sabbahat malaa'ikatu ci baax kon war naa xam ne nekkul ne rek day bind ay caaxaan la muy bind moo rëy moo tax marché bi noonu moo tax nag mbindam yi yow buñ ci war a fal dara buñ ci xeeb dara tey fexeel ni yëpp jublu la del denc ko yëpp ndax yëpp am njëriñ ci tolluwaay boo mën a toll moo xam da ngay doog a tàmbali moo xam da ngaa dem ba jeex waaw ni mu koy waxee ci benn téere wa yastawi mubtadi'un wa muntahi fi naf'ihi wa xayruhu laa yantahi loolu xiyaas na ci xasida yëpp xasida yi ku jàpp ba jeexal maqaama yi mën nga cee jëriñ kuy soog a tàmbali diwut amagoo yi mën nga cee jëriñ loolu nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax te tamit gën a leen teg di gën a leen di jàpp ne bii moo gën bii ki doon taalif xasida yi moom lañ war a xool ci xasida yi waaye du mbind mi man fi ne xas nga xaw ma ci bu rafet ak bu ñaaw man li ma xam rek mooy ki koy bind mënumaa dégg ñu jàng bi naan jàng bi dafa neex li ma xam rek mooy ki bind bi ñu man moom laay xalaat moo tax lépp war ma jox dina koy si wax na ci ay gëneel ba egg ci am na ci xasida yi dañuy dem biir àjjana ñu di ko dégg ñu di ko jàng waaw waroon ne di ko wayantoo ak xale yi nekk biir àjjana di ko wayantoo loolu lay yóbbu mbind mi foofu lu rëy parce que yoo xam dañ leen wéy ci xaras yoo xam dañ leen bind ci xaras lu yéeme ñu noonu loolu day wane rek dayoo mbind moo am waaye ñu moytu prix bi loolu tamit ñoo ko faral di wax parce que li nga xam sëñ bi da ko taal firi ko mag ñi waaw nañ ko firee di ko mag ñi firee dégg ko noonu waaw waaye nag yi nga xam ne daf ci waxanteeg boromam ci xaal boo xam ne yow nitu kese gi eggoo boo bëggee jël loo xam ne yow firi ko de mën nga cee jiw waaw dafa am ci fan yow ku ma yónnee benn béy bu sëñ bi waxee ni suñu borom maa ngi lay ñaan nga def sama julli gi may julli ci yow julli ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xasida gi mu kawe ak julli ak bu koor mu ne ma laaj lii lan lay firi mu ne ko xam nga lii mënuma am muy firi waaw li ma ci mën a xam daal mooy mbindum mooy ñaan suñu borom na ko defal mu kawe julli ak koor loolu mu wax na ko waaye nag mu kawe ko tekkiwul ne dañoo war a bàyyi jullee ko xamoo am na nit yàlla yoo xam ne fi mu ne nii yow man ngaa naa la guddi gi yee ba mu jeex ñoom ñu ne la guddi gi ba mu jeex ñu gën laa kawe jàpp bu leen jàpp ne rek lu sëñ bi wax ne moo kawee naan rek léegi ñëpp dañoo war a bàyyi rek suuf dem ca kaw déedéet am na ci loolu bu koy wax boppam moom daa am mbir yoo xam ne yàlla defal na ko naw mi ibadatu rabbi la sharika lahu qalbi yudabbiru ayat nusul hikam wax na ko ci mbir mi man sama nelaw ak jaamu yàlla waaw te sama xol fu mu toll mi ngi seetantal ay alquran yi di ci jëlee ay hikam loolu waaye dañ toll kawe na kooku lu yële la ku mën a egg ci boo nelawee sax mu ne ñaatal fitra fawqa sawm su ma wóor ñàkk a woor boobu day kawe ak koor loolu leneen la léegi nag yooyu tax boo bëggee sukkandiku ci yooyu di wax sama araf yi def ko mu toll jëfi yonent yi léegi yan araf lay wax ak yow mi koy jàng lay wax ne yow boo ko jàngee am lu ëpp yonent yi am wala moom lay wax moom seen waxut de defal sama araf yi dégg nga mu ci ku koy jàng nangam dana defal sama araf yi mu kawe yonent yi mel ne jëfi yonent yi loolu nag fi ko day defee waaw ndax nitu yàlla bi wax ak yàlla fañ toll ñoom ñaar ci xóotaayu wax na fa lay waxee yow nag boo ko bëggee firee ci war fi ngay dégg di rek ci mbedd bi léeg-léeg loolu nañ ciy def tànk bu baax a baax xasida yi sim bi jàngal na ñu firil leen ko daal nañ koy firee yi ci des luñ ci xam ci wax arab ñu wax ko te lañ ci xamul nag ñu maam ci waaw ndax xasida yi ñu koy bind sax léeg-léeg baax boo xam ne duñ xam fu suñ bi jëlee ci léeg-léeg daje ceeg wax joo xam ne li mu jubluwaay bi duñ ko xam
léeg-léeg maas ko sax wala topp ko leen di jafe ak li ñuy bari xam-xam li ko waral mooy day bind moom foo muy jógee di rogalaat ci dënnu borom bay génn ci ay xalima daa am di ko yóbbu loola sëñ bi leneen la waaw leneen lu egg ci mu wax ne bu ko bàyyiwul doon yëpp day wala loolu lu yéeme te mbind bi moo leen ñu mos a jàng laa ko arab ci kaw mosuñu cee gis loolu yëpp ku ko gis ci ñoom it yëngu waaw te bu fekkee ne yàlla doon na nga bëgg a xam loolu seetal rek bindkat yi ci des yi bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga dajale seen i mbind yor bindum sëñ bi bindum sëñ bi mooy gën a neex a jàng mooy gën a dëppoo yow te it mooy gën a gaaw a xam ne wax naa nga xam ne balaa ñu amee ci alquran amee ko ci xadis noonu la amee ci xasida sëñ bi waaw loolu nag nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax xam ne daal sëriñ bi daal di jéem rek dañuy jàpp ne man bàyyi leen sëriñ bi lépp moom dañuy jàpp ndax moom daa amul dara loo xam ne dafa oyof wala loo xam ne dafay ñàkk solo déedéet waaw te jàpp naa ne li ma ko wax rek parce que bu génn rek jàpp na ne ñun dañ ko war a jëriñ parce que yi war a génn yi solal na ko boppam yii wax na ne dara lu ma di ko génn daa yus Ibrahima dara lu ma di ko génn génne wu am yoo xam ne nee na boo génne woon kenn dootu jaamu yàlla waaw te yii bu génne sax am na ci ñoo xam ne sukkandiku nañ ci ba jàpp ne yooyu amatul njëriñ yëngu ci yàlla yëngu ci leneen amatul njëriñ waaw nga xam ne am na ñooñu sax dañoo jàpp ne gis bi ñu am mooy ñoom ci xas ga lañ mën a dute lépp mënuñ ko wuti ci leneen loolu lépp nag jàlluwaat ci am mbindam gën koo gëstuwaat gën koo jàng daf ñu ciy dimbale waaw mbir mi moom wax naa ne xanaa nit ki ñàkk xam na koy jëriñoo waaye ku xam noo koy jëriñoo moom doo jàppale ci àdduna doo jàppale ci àllaax waaw ndax am na ñoo xam ne ñu dépense ci dépense boobu ak wér di ñoo faj wala li am soxla nga ñaanal ko ci loolu moo gën a tudd ci leneen ci mbir mi waaw mbir mi li ci ëpp solo leneen la ñu bokk loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax góorgóorlu ci di ko jàng di ko settantal di ji ma xam njàngee bi di ko rafetal ndax bindkat yi daa bëri léegi am na ci ñoom ñi ñuy bind boobu te di seen biir am na ñoo xam ne sax fan yii man gis naa xas boo xam ne maanaam gars yi ko tënk seen bopp parce que yu bëri lañ dem benn bu ñeen ñoccee ci aw bay boole ko def ko ci xasida fexe boobu ko ëpp tënk ci ay alxuraan nga xam ne ki ma ko woon dama ko woon bay bu ci nekk xasida nga jóge laa ko dem fekk ko ne ah lii si bi doy wax ma ne ko waaw gis nga ko te lii bari na ñoo xam ne moom dañ koy def ak ñoo xam ne dañuy bëgg misaal bay yi sëñ bi jeexale laa ilaha illallah ñu ne bay yëpp dañ koy dajale def ko ci benn xasida loolu sëñ bi def ko bay bu dee foofu dëkk nañ ko waaye di ko jàngee ci biir xasida boobu may ndax boo ko fa jëlee mel na ne dangay manqué xasida boobu te boo jàppee ne wóotu xasida boobu daa nekk bay boobu ba tax nga génne ko bëgg a dajale ak yeneen lu tax nga am lu sotti de sa bay yi boobu weer waaye yooyu bay gis ni loolu ñu ko bàyyi xel bu baax a baax waaw man nañ cee dimbali ñu faatu man cee dimbali ñuy dund man cee defal ñu bëgg am yàlla man cee bëgg def yi nga xam ne dañoo bëgg jaatal seen bakkan yooyu yépp ñu ngi ci ndax njariñ li nekk ci tudd yàlla loolu kenn xamul fu mu yem waaye nag lépp nag ñu jaar ci yoon bi nga xam ne rek mooy yoon wax loolu am solo waaw moom de lépp lu daal seet ak man ni ci wàllu yu jëm ci foofu day am ndigal lu koy jiitu am it jafe boo xam ne moom la leen di wax ñu jafe ba ci ñii mag ñi jàngee xas bi di ko yëkkati sax daaj yi moo leen koy jox am na ci yooyu bu ngeen ko yox dina wax ne malaayika yi daal di daal di man too ko it li nga xam ne feeñal na ko ci cofeel bu mu am ci xasida yi ñëpp xam nañ ko waaw waxal ci boppam wax yu rëy yoo xam ne koo xam ne xëy na ëmb la seen bi yaay taxaw ci weer di wax yooyu wala nga koy jiinal waaye seen bi moom lépp lu mu wax soo yeboo man cee waat boo cee waat ak doole ndax la mu wax moom lu wér la xanaa yow kay nga ñàkk xam fi mu jublu wax ak ni mu koy waxee loolu nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax waaw du kenn ku nekk rek day am loo bëgg a layal rek ñu indi leen day layal ko ci jeex déedéet waaw ndax kii wax daal boromam lay wax xale yi nañ sallallahu alayhi wa sallam te nit du làkk boobee mën a xam la muy wax ñooñaay mën a xam wax ja ya nga xam ne nag ñun mënuñu koo xam nañ ko bàyyi noonu rek ci diggante moom borom waaw fi mu ne xale mel na noonu laa fi xale li ci sëriñ bi wax
boo koy jàng da nga naan waa ji dee ndaw nee nañu am na kilifa boo xam dañ ko jox jaww mu di ko déglu ba yàgg mu ne kii daa mel ne moom àjjana rek ci biir wax daa mel ne rek àjjana moom rek waaw waaye ndax li mu xamul mooy kii wax waxut ak moom borom lay waxal ci tolluwaay lay wax ci diggante ak borom waaw te nit yàlla yi nag dañoo am seen slogan bopp yoo xam ne dañ koy jëfandikoo suñ la ko xamal mën koo xam loolu moo tax na ci taalibe yi gën a góorgóorlu ci farlu ci waaye nañu def ci baax bu baax a baax ci fexe di ko jaar ci yoon rek tey na ci accès bi ñu ci mën di doon rek bul ko jàng ngir ci daal jàng ko ngir jaamu ci yàlla ak xam ne lii kat sëñ bi dafa bind te mu ngay bind kon bëgg na ko jàng nga di ko jàng ngir yàlla loolu ci am solo waaye sàkkal ci sa bopp ab lim sàkkal ci sa bopp xasida yoo xam ne ñoom ngay féetewoo mel na yi ci des baaxuñu xasida yëpp lañ bëgg di jàng yëpp xasida boo xam rek yow te xam ne xasida sàngam am na sëñ Tuubaa ba tax loolu ngaa góorgóorlu ci di ko jàng waaw loolu nañ ci gën a bàyyi xel bu baax la góorgóorlu ci magal gi ñu jëm nag moo ci raw magal gi ñu ko waxoon benn bi ponk ci am solo la moom ñaamu alxuraan waaye xasida yi nag moom day loolu képp kuy liggéeyal sëñ Tuubaa ci dara te feeñu tere la ngay liggéey ñëpp danañ ko xoolaat nañ ci gën a góorgóorlu fexe buñ ci jëmee buñ ci yeggee lépp ñu dundale ko xasida yi bu baax ci jàng ko yëkkati ko ci jàng ko dus ko dégg nga te lépp rek def ko ak yi sëñ ñu ñaan yàlla mu defal ñu yoon bu jàppale defal ñu tawfeex ba ñu am màggal bu nangu barke bi nekk ci xasaay yi nekk ci alxuraan bi nekk ci liggéey bi ñu sëñ bi defoo lépp yàlla na ko yàlla moom ba nga xam ne sunu taalibe day defal ko faaw dootu yàq barke sëñ Tuubaa ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñi fàttali ni suba tomb bi ñu war a waxtaane ñu jëm ci wàllu buumu jokkookaay yi muy réseaux sociaux yi ak it li nga xam ne xëy na am mën na ko ci jariñoo ak li nga xam ne da ko war a moytu bu baax xam lu xew léegi incha allah suñu bàkki bu soo dana ci def jotaay bu am solo suba ñi ngi sant ci mbokki taal bi yëpp ñu teewee ko te gën koo bàyyi xel bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulah